Diana, y a une autre qui Kani Guinée. À part Kani Guinée aussi, amna benen. Oui, amna Karité. Karité. Karité, bobu lumi def. Karité bi amna patou karité bi, beurre de karité bi. Amna les feuilles de karité aussi. Bu ci nek lan lay def? Bu ci ne aussi day fajj. Day fajj. Day fajj parce que karité xam ngeen day fajj, mais karité bi dañ kay sax togg. Dañ kay lek. Bo amé xalé biiram di metti. Soko ko joxé day tané. Nga nek mak aussi am problème biir wala sa yaram courbature wala nga am ay problème arthrose ak yoyu karité bi daf koy fajj. Amna aussi tulukuna bo jëlé karité bi bolé ko ak tulukuna bi aussi. Day fajj ay arthrose, nerf sciatique yoyu yëpp daf koy fajj. OK. Légui yow sa lan moy ce cadeau bu mujjé ci sa mbokk jigéen yi ak ce club randonnée James Hall bi nga xamanteni. Depuis 11 ans, yang len di fréquenter nga tuxu keur massar téréwul yaangi pass di génn sa poste di ñëw di continuer randonnée lan ngay dénk sa mboromu jigéen ñi ci walu wi ngay dox yëngatu wa bon lima len di dénk rek moy dal ñu jëma farlu parce que jigéen mom moy yor keur jigéen moy yaay jigéen moy soxna donc jigéen ni nañu farlu di topato sen njabot di topato borom keur yi parce que amna âge bo xamné bo fa tolo yow mi di borom keur da nga wara di jël ay vitamine yorna aussi ay vitamine di jël ay vitamine bon xalé yi aussi war nga di len surveiller sen alimentation xam nga ak sen santé limay conseiller dal sama mbokk jigéen yi moy nañu gor gorlu ci produit bio yi té bayyi affaireu dem ci ay charlatan yi xam nga sa doom feebar nga dem fi ñu naan la ay rab la ay jinn la ay ni non non parce que feebar yi dafa bari actuellement surtout ak atmosphère bi ñu nekk xalé yi dañuy sot ngelo bronchite affaire yoy te produit bio yi mo koy fajj karité dafa bax jabot waru la tok te yorul karité ci biir kërëm lem la même chose tulukuna bi la même chose wa Rihanna, merci. Ma ngi len di sant pa ma guet di le gërem di gërem wa club randonnée Fadia jamm sa tol et di len ñaanal bon vent. Merci beaucoup. Ba ku soxla dal produit bo contacter pa ma guet. Merci Rihanna. Merci à toi. Marché Ndioben Taye. Merci.